salaamaaleykum mbokk internet yi daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 day ñëw ak yéen ci liggéey di xibaar yi xëyee da ci gën a fees nag bokk na ci Cristiano Ronaldo bi bëgg a jël benn jour Manchester United dal di ko yóbbu foofu la ci Arabie Saoudite ëllëgu ki nga xam ne mooy Jude Bellingham Moise Caicedo Emiliano Martinez ba ci sax Warren Zaïre-Emery ki nga xam ne moom la jox Rodri nekk jour Manchester City yi ak yeneen bu ngeen ñu toppee ñu yaatal balaa ñu yegg ci loolu nag ñuy saako képp koo xam ne rek yaa ngi teewlu te aboneel te cliquer cloche notification bi ndax loolu dina waral vidéo bu wàcc nga bokk ci ñi njëkk a jot leneen li ngeen ñu mën a jàppale mooy di partager vidéo yi bouton partage baa ngi noonu ci suuf vidéo bi cliquer ko nga partager vidéo bi fu la neex su ko defee képp ku jaar ci lien bi dina mën a ñëw fii dal di seetaan vidéo bi. comme ni leen ko waxee ci njëlbeen gi ki nga xam ne mooy Cristiano Ronaldo dafa bëgg a jël benn jour Manchester United ngir mu fekk ko foofule Harry Maguire lañu xibaar bi xamal ne moom la moom mi nga xam ne mu ngi ci atam bu mujj ci li nga xam ne mooy contrat ba fii ñuy waxee yokk contrat amagul ci digganteem ak Manchester United Harry Maguire boobule nag am na sax beneen club bu ñuy wax ne mu ngi ko bëggoon foofule ci Arabie Saoudite ñu koy wax Al Hilal waaye nag Ronaldo moom yéene mooy dal di ko yóbbu fale ci Al Nassr su ko defee mu dal di war a mën a jàpp ci liggéey ba Al Nassr nag su ngeen fàttale ko dañoo def renfort yu am doole ba tax na képp ku leen doon dóor jamono bi ñu ngi fayeku voilà renfort yi bokk na ci ki nga xam ne mooy Kingsley Coman bi ñu signé bu yàggul João Félix renforcer attaque bi waaye itam défense bi itam fàtte wuñu ko ndax xam ngeen ne kooku ñuy wax Íñigo Martínez nekkoon ca Barcelone fi mu ne nii foofu la nekk voilà léegi nag xëy na dañ ko bëgg a boole ak Maguire bile ngir ñu daal di leen taxawu ca gannaaw Ronaldo nee nañ mu ngi liggéey ci loolu ngir kooku daal di koy fekk foofu la De Mero moo dal di biral xibaar bi Chelsea Football Club ñu ngi xam la ne kat defoon na offre bu toll ci 79 millions de dollars ñu koy xayma ci 68 millions d'euros ngir signé ku ñuy wax Kenan Yıldız mu ngi foofu la nga xam ne mooy ca Juventus gone la goo xam ne doomu Turki la ku mën a football waaye mooy seen numéro 10 boobu rek nee nañu Chelsea defoon lu doon ci 68 millions d'euros di benn offre ci transfert yi weesu waa Juventus da koo rejeté woon Chelsea nag bàyyil xel mu ko teggi tànkam ndax kat gëm nañu ne dinañ defi pexe ba gone googu daal di leen signal moo tax ñoom dinañu defaat yeneen offre ngir xool naka la ñuy def ba dal di signé kooku ñuy wax Kenan Yıldız bi nga xam ne mu ngi foofu la ca Juve loolu tuuta Juve moo dal di biral xibaar bi Liverpool moom fi mu ne nii voilà ñu ngi daal di concentré bu baax ci mbirum kooku nga xam ne moom la ñu wax Maxence Lacroix défenseur la français bi nga xam ne mu ngi faral di ànd ak ki nga xam ne moom la ñu wax Marc Guéhi ci Crystal Palace kon mel na ni Liverpool fi mu ne nii sax daanaka kooku lañ gën a jox bopp ndax kii xëy na wéet nañ ca Guéhi moom ñu koy topp dañoo bari xëy na loolu tax ñu ngi dégg nga maam gën a jox seen bopp ki nga xam ne mooy Lacroix bile ngir daal di koy signé ci janvier bii la ñu ko bëgg maanaam jarul xaar sax saison bu jeex que saison bu jeexee mu contrat am dafay jeex waaye nag Liverpool moom dafa am li nga xam ne mooy yitte lool ci ay défenseur ndax kan ñenn ñi lañoo gaañu te ñi fi des itam voilà léeg-léeg ñu def ay erreur yoo xam ne jamono bi xëy na woon na leen dugal ci ay jafe-jafe bëgg nañ renforcer daal te jamono bi kooku nga xam ne moo wax Lacroix boobu di ànd ak Guéhi koy bàyyi xel Arsenal moom nag dafa bëgg signé ki nga xam ne moom la ñu wax Warren Zaïre-Emery moom nekk joueur Paris Saint-Germain milieu terrain la français ku am xarañte moom itam gone la de waaye mën a football dëgg la def moom amee Zaïre-Emery boobule Arsenal nag pare na ciy def lu toll ci 80 millions d'euros voilà ngir signé ko moom nag wéetu ca ndax ñu ngi xam ne même Manchester City sax dafa bëgg gone gi te loolu yëpp mën na indi kon xëccoo ci diggante Arsenal ak City gone gi mën naa football lool waaye nekkul titulaire ak Paris Saint-Germain bu ñëpp wéree moom ci banc bi lay toog keroog nag gis nañu ko mu titulaire contre Barcelone def match bu rëy ci place kooku ñuy wax João Neves voilà am na xarañ te mën naa football te it gone la Arsenal kon ak City jamono bi ñu ngi koy bàyyi xel loolu code offside moo dal di joxe xibaar bi Chelsea Football Club nag moom topp gi mu doon topp ki ñuy wax Mike Maignan nekk gardien wu AC Milan bi voilà jamono bi bëgg na ci ay delloo li tax nag mbir mi xaw compliqué mooy ñi waa Bayern Munich ñoom itam dañ koo bëgg kon kooku di Mike Maignan fi mu ne nii mel ni bu fekkee demoon na ba war a génn foofu la di AC Milan moom mooy def suwaawam ana ban club la bëgg a dem ndax Bayern la bëgg a dem wala Chelsea Bayern nag seen gardien bi moom mag la muy kooku ñuy wax Neuer fi mu ne nii moom mag dëgg la des ci carrière am xëy na bareetul léegi Mike Maignan bii nag moom nekk koo xam ne ci atam bu mujj la nekk ci li nga xam ne mooy voilà contrat am ak AC Milan maanaam saison bi bu jeexee agent libre lay doon Chelsea xam nga temps yi ci ginnaaw doon na ko topp bëgg ko signé waaye nag dem ba ci biir mu mel ni dafa mujjoon bàyyi léegi nag ñu gis ne xëy na bëgg na cay dellu waaye bi yoon moom ak Bayern na ñooy seq li nga xam ne mooy xëccoo bi ci kooku di Mike Maignan bi nga xam ne comme ni leen ko waxee mu ngi ci atam bu mujj foofu la di AC Milan Team Talk moo dal di joxe xibaar bi Manchester United nag jamono bi moom dafa bëgg a delluwaat ci Emiliano Martinez bi nga xam ne ci soma bi xaar na leen ba sonn Emiliano Martinez gardien wu argentin bi nga xam ne foofu la ci Aston Villa da di nekk moom nag bi nga xamee ne marché bi ubbi na fekk moom tàggatoo woon na ak fansi Aston Villa yi voilà moom toog na di xaar ba transfert yi tëj voilà kenn ñëwul Manchester United moom wax rek la doon def waaye jëful mu mujjee nag des foofu la di Aston Villa comme kenn jël siwu ko moo tax sax moom mu yéex a tàmbali li nga xam ne mooy saison ndax kat beneen gardien la ñu tegoon comme moom mu ngi doon xaar li nga xam ne mooy ab transfert am
jamono boobu Aston Villa dañ ko doon dóor rek waaye gis nañu ba mu wàccee ci kang yi ak léegi mbir yaa ngi dox gardien bu am xarañte la United nag gis nañu ne kooku nga xam ne mooy Emiliano Martinez daal mënuñ koo ñàkk moo tax ñu bëgg a dem ci janvier bi ngir jéem a matal ab transfert am Paris Saint-Germain ndekete moom dafa bëgg kooku ñuy wax Moïse Caicedo bu Chelsea Football Club moom bëgg na ko te nee nañu sax yàgg na koo bëgg waaye nag jamono bii mu mel ni daf ci am wujji ndax kat ñi ngi xam ne même Real Madrid itam dafa bëgg kooku ñuy wax Moïse Caicedo nga xam ne mu ngi foofu rek di Chelsea Football Club voilà kon foofu fi lay doon Paris moom xam naa ne xëccoo moom du yomb ndax moom am na xaalis nangu na koo joxe ay salaire yu baax moom da koy def te it dafay signé ay joueurs yu cher bu ko bëggee moo tax foofu xëy na moom itam dina am li nga xam ne mooy chance bu bari bu dee bëgg na kooku di Caicedo muy dëgg ci moom voilà kay di xibaar bi nag li ñu xamal mooy yàgg na koo bëgg yàgg na koo topp xëy na waaye fi ni nii daal pare na ngir jéem a def daal di ko signé yóbbu ko foofu la loolu it code offside moo ñu ko jox Newcastle United nag moom voilà dafa bëgg kii ñuy wax Elliot Anderson ancien joueur am la sax ndax moomatu ko daf koo jaay fële nga xam ne mooy Nottingham Forest gone gi kat ne nañu Manchester United da koo bëgg te jamono bi ne nañu Newcastle deful loolu ñuy tuddee buyback clause maanaam amul benn accord bu dox diggante ak Nottingham Forest ci ne moom bu bëggee gone gi temps lay joxe da koy récupérer waat kon Manchester United yoon bu libre la am fi mu nii wala ngir signé kooku nga xam ne moom la ñuy wax Elliot Anderson ndax bëgg na ko te comme Newcastle amul loolu ñuy tuddee buyback clause moom su ko bëggee war na ci mën a jot ñoom waa Manchester United gone gi nag ne nañu doomu Angleterre la te ku am xarañte la Manchester mu ngi ci kawam ngir jéem a xool naka lay def ba daal di koy signé West Ham United moom li mu bëgg mooy ñu daal di koy abal kooku di Endrick nekk joueur Real Madrid moom nag bi ñu door saison bi dafa fekkoon mu am ay gaañu gis nañu nag ñaari match ci Real Madrid yi mu jégee moom Endrick mu ngi ci banc bi waaye nag footballagul léegi nag ñu gis ne ñii di waa West Ham li ñu bëgg mooy ñu daal di leen koy abal ci kaw loolu it am na yeneen ñaari club bu anglais wala espagnol yi ñu ciy tudd club bu mel ni Valence ak ñii di waa Real Sociedad ñoom itam ñu ngi taxaw temm di xaar ñii di waa Real abal leen kooku ñuy wax Endrick xam nañ ne am na xarañte mën naa football lool waaye attaque Real bi fi itam ni am fa place dina jafe ci moom moo tax club yooyu di tenter seen chance Endrick nag ci transfert yi weesu ñu ngi doon wax ne yenn club yi dañ ko bëggoon waaye moom dafa noonu dafay des xeex li nga xam ne mooy place am waaye ba fii ñu waxee joxaguñ ko chance am xëy na lii moo tax voilà club yooyu daal di taxaw ubbil ko seeni bunt xëy na bu fa demee war na mën a am li nga xam ne mooy ab temps de jeu West Ham United Real Sociedad ak Valence lañ ciy tudd ci jamono bi Erik ten Hag ancien coach bu Manchester United nekkoon fële ca Leverkusen bu yàggul dara ñu daal di koy dàq moom nee nañu kat Ajax gi nga xam ne fa la tojoon ba tax ñëpp xam ko ma ngi fay waaj a dellu te nag nee nañu de janvier bii rek amaan na moom la ñuy jox équipe boobu di Ajax loolu Telegraph moo ko xamle voilà moom kooku ñuy wax Erik ten Hag Daily Star moom dafa ñëw xamal ñu ne ñii di waa Real Madrid nag pare nañuy génnee koppar ngir jënd ki nga xam ne moom la ñuy wax Rodri boobu nekk fële ca Manchester City te nag ñoom itam dañoo bëgg ki nga xam ne moom la ñuy wax Eduardo Camavinga voilà ci yooyu jamono nag ñi nga xam ne waa Manchester City ñoom pare nañ ciy def ay koppar yu toll ci 60 millions d'euros voilà léegi nag kon xëy na dugalante mooy am wala boog kii dafay jaay kii kële jaay kële leen de xam naa ko Camavinga moom gone la te it am na xarañte am na avenir Rodri nag moom mën na football lool waaye dafa nekk ci ay jafe-jafe gis ngeen rek barki démb dafa amaat wala démb la dafa amaat li nga xam ne mooy gaañu ci match bi nga xam ne City doon na ko football maanaam moom joué match bu yegg fi mu ne nii sax nekk na jafe-jafe ndax blessure bu yàgg bi mu jógee waaye day jamono bi ñi di waa Real ba tey ji mel na ni ñu ngi koy wéy di bëgg bu ñu sukkandikoo ci Daily Star ndax pare nañu génnee koppar ngir daal di koy signé gannaaw bi nga xam ne City itam mu ngi teg bët kooku ñuy wax Eduardo Camavinga Barcelone moom dafa bëgg signé gone gi ñuy wax Eta Eyong nekk attaquant Levante bi nga xam ne voilà gone la toll ci ñaar fukk at ak benn waaye nag moom doomu Cameroun bi ñu ngi xamal ne lu mu gàtt dina coûter lu toll ci 30 millions d'euros équipe boobu di Barcelone kon Barça fu ñu jaar dinañ génnee xaalis voilà dal di signé gone googu bu ñu ko bëggee te nag wéetuñu ca ndax ñu ngi xam ne club bu anglais yu bëree bëri fi mu ne ni bëgg na ñuy signé kooku ñuy wax Eta Eyong nga xamante ni ab attaquant la voilà nekk doomu Cameroun foofu la ca Levante Achraf Hakimi nag ak delloom ci Real Madrid nekkul loo xam ne maanaam lu mën a ñàkk la wala bokk lu mënta ñàkk ndax bunt yi tëjuñu ko kayiti xibaar li ñu xamal mooy Hakimi delluwaat ci Real loolu mën na nekk ndax kat jamono bi gis na ñu di waa Real soxla nañu ab latéral te nag moom Hakimi boobu it yàgg na bëgg a dellu foofu la nga xam ne mooy ci Real Madrid te bunt yi nag mosul tëju xanaa problème bi mooy ñi di waa Real bu ñu ko bëggee xam ne du sedd ci ñoom mukk ndax kat ñi di waa Paris Saint-Germain du leen baal dara te Achraf nag mu ngi yor contrat bu koy téye foofu ba 2029 kooku moom xam nga kenn du ko wanteer moo tax bu ñu ko bëggee xaalis bu takku war nañ ko mën a génne xëy na ngir signé ko loolu Marca moo ko daal di xam Jude Bellingham moom kontaanul ci kii di Xabi Alonso ak ñi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéeyam voilà ndax kat nit ñi koy gérer bu ngeen bàyyi xel Bellingham moom nekkagul koo xamante dafay titulaire ak équipe de Real li ëpp ci match yi maanaam duy titulaire ci banc bi lay nekk moom kooku di Bellingham waaye nag lañuy faral di dugg xëy na moom dafa bëgg am place di jouer comme ni ko ñoom Mbappé ak ñoom Vinicius di defee loolu nag mënagul nekk ci jamono bi ak kooku di Xabi Alonso voilà moom nag ñu fàttale ko dafa jóge woon ci li nga xam ne mooy gaañu xëy na bokk na ci li gën a waral voilà amu ñàkk li nga xam ne mooy place am léegi nag xëy na moom jamono bii ni muy footballé ak temps de jeu bi nga koy jox xëy na da koo doyul moo tax moom daal dinay xamal ñi di waa Madrid ne daal kontaanul trop ci li nga xam ne noonu la mbir yi doxee ci jamono bi voilà loolu nag na nañu
nañu rajo Stadio Noche moo daal di joxe xibaar bi gaay li mooy la fi gënoon fes wala ni topp Sen Sport 221.